gis ngeen ko nii mbooloo mi gis ngeen ko nii mbooloo ma may ko mu ñëw gis ngeen ko may ko mu waaj may ma ñëw ngeen yéen a ngi gis fi ñu toll nii teero bi nga xam ne si wala teero sëñ Mame Thierno Mbacke Ndamal Darou en direct ci Moukhaddamatoul TV ñu ngi koy teeru nii sëñ baa ngi nii arrivé sëñ Mame Thierno Mbacke alors ngeen ko nii ñu ko toppal nii sëñ baa ngi nii di ñëw arrivé sëñ Mame Thierno Mbacke sëñ Thierno mi ngi nii kii mooy doom ji nga xam ne si gis ngeen ko de ngeen ko nii sëñ Mame Thierno agsi na fii ci Magalu Pekes incha allah ñu ko toppal en direct ci Moukhaddamatoul TV gis ngeen ko sëñ Mame Thierno agsi na fi nga xam ne si mooy may ko mu ñëw waaw gis nga ko ni sëñ bi agsi na arrivé na sëñ Mame Thierno Mbacke Ndamal Darou agsi na sëñ Mame Thierno mi ngi nii ci Magalu Touba Pekes tey ñu ngi leen ko toppal fii rek ànd ci Moukhaddamatoul TV sëñ Mame Thierno Mbacke Magalu ko Pekes ñu ngeen ko ni gis ngeen kër gi ñëpp teewloo nañ sëñ Baye ni gis nga naar yi ñu ngi def seen i liggéey moom métti màggal gi nga xam ne si sëñ Mame Thierno Mbacke moo koy amal fii Touba Pekes gis ngeen arrivé bi ak si na nii gis ngeen kër gi macha allah mbokki taal bi ñëpp wuy si nañ ki nga xam ne si mooy sëriñ Mame Thierno ibnu sëriñ Mame Thierno Mbacke mu sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke